man en tout cas ci information yi ma amoon à l'époque lii la doon wone y compris bu mu voyagé ñi mu waxal bu mu demee lu mu àndaale woon ndax li ko taxoon jóg luñ ko diggoon et cetera et cetera si base boobu la ñu waxee woon mënoon nañu wax sax c'est un exercice risqué parce que temps bu mu toog entre temps xëy na il a fait de la résistance par rapport ak pression extérieure yooyu résistance bi lan la woon mooy non d'accord mais j'attends de voir ce que les locales donneront locales yi ñëw nga gis ne yaa ngi ñàkk doole nga ne d'accord amul problème naa xaar ba législative est-ce que je vais pouvoir inverser la tendance pour def un choix qui correspond à ce que je vais faire par rapport à mes projections politiques législative yi ñëw nga gën a ñàkk doole moo tax boo gisee discours am la veille. waaw le vendredi bi précédé le samedi bi mu defee gouvernement bu bees. fondamentalement lan la wax rien c'est comme quelqu'un qui dit d'accord vous m'avez forcé la main mais je vais aller parler à mon peuple mais puisque yow tu es déconnecté de ton peuple parce que tout le temps bi nga fa nekkee tu as pris tellement de l'envergure écrasante par rapport à ce peuple là que dóor leen Covid-19 da ko jot nga génne la fooy di leen dóor ñu guddee parce que tegoo ci seen loxo moyen de transport bu tax ñu gaaw a ñibbi. ngay dem en tournée politique ànd ak tes nervis ñu di leen matte boo demee ba jël cet écart là avec le peuple boo xamante ne kontaanul ci sa mandat même bu ñu la forcer leneen de l'extérieur nga ñëw bëgg a wax ak peuple boobu doo am loo leen wax tu es obligé de te taire sur ce que tu voulais dire parce que tu ne peux pas te reconnecter. mais ban façon pression le président Macky Sall mën a am ba mu indiwaat ko poste premier ministre ba sax mu tànn Amadou Ba. mais vous savez poste de premier ministre bi bu ñu koy def bu ñuy defaat la loi. d'abord nañu xool historique bi bu ñu battre campagne pour un changement aussi important dans sur le plan institutionnel est-ce que dégg nga ko 2019 mu ne bu ngeen ma falaatee dinaa dindi le poste de premier ministre pour que teel sama bopp affaire bi gën a gaaw il l'a pas dit. def ci noppi nëbb ko askan bi ba ñu fal ko. mu supprimer ko bu mu ko supprimer ba pare bu mu waree ñëwaat procédure d'urgence la ko awale assemblée nationale. mais naka la dara di jàmpe ba nga jaar procédure d'urgence pour jël loi bi nga toog 9 mois après te tegoo le poste de premier ministre au motif que yow tu es président de l'Union africaine xaw ma de la en exercice de la CEDEAO xaw ma de l'Union africaine oui. Et que tu seras pris par ailleurs au point que yow da ngay soxla kenn koo xamante ne pour que mbir yi gën a gaaw gën a ñoŋ il faut nga décharger sur un premier ministre mais nga toog 9 mois pour un mandat bi nga xamante ne 3 ans moo la ci dese précipitation boobu nga demee woon defaloo ko de façon logique on peut s'interroger mais boo amee yenn information yi da ngay xam ne que loo gis mu doxal rek am na leen lu nekk ci gannaaw soit c'est un calcul politique soit c'est une pression. lan moo nekk ci ginnaaw mbir mi. foofu lañ mën a yem xam nga am loo xamante ne aussi. Amadou Ba le dauphin du président Macky Sall. je crois pas trop au dauphinat de actuellement mën na am nag mais bu dee dauphin c'est pas un dauphin boo xamante ne dañ ko tànn pour ne kii nii moom laa tànn pour dauphin parce que doy na ma ci wuutuma ci li nga xamante ne moom laa bëgg a def li ma gën a gis mooy kenn koo xamante ne dañ ko daratee bu demalul boppam comme de toute façon nu mu ko waaji woon mu doon koo xamante ne dañ ko tere mu dem waaji ci candidature am parce qu'on est à 15 mois des élections un dauphin dañ koy bàyyi mu dem préparer ci candidature mais doo ko enferrer dans un truc dans un attelage gouvernemental mu war a am mu def mais attendons de voir. C'est la France qui a imposé Amadou Ba. Je sais pas mais mën na am toujours est-il que lu gën a essentiel c'est même pas ça l'essentiel mooy ki ñu tànn qu'est-ce qu'il va faire d'ici moins de 2 ans yi ko dese moom le régime pour soulager les populations. Est-ce que c'est l'homme de la situation? Est-ce qu'il y a même un homme pour cette situation-là qui est extrêmement carabiné au regard des mauvais choix antérieurs qu'on a fait en termes d'investiture qui n'étaient pas prioritaires et qui étaient que prestige. On lui reproche parfois d'avoir une proximité avec Pastef. Kan? Amadou Ba donc ko koy reprocher surtout avec le leader de Pastef. nu jàpp ne sax looloo waraloon ce leader du koy critiquer lu bëri wala moom tamit aussi benn doxalin bi si wàllum politique du ko jëmee si Pastef ndax loolu wér na. Non, c'est-à-dire les gens veulent que nous déployions des attaques personnelles contre X ou Y wala bu ñu demee bay xeex seen xeex si biir ne waaw yow da ngay jàppale diw ci suuf parce que doo attaqué diw parce que diw du la attaqué loolu seen xeexu biir la. ñun doon wax ne sax dafa leen di financer.
Amadou Ba c'est un collègue ou ancien collègue à nous. ñu am ak ñoom comme des rapports de collégialité yu rafet. Donc c'est pas une question de personne. moom bu ma doon dara ci ñun ci bu ñuy créer Pastef kon Pastef lu judd parce que lu mu ñu waxoon mooy dara nekkul APR tey la ñu récupérer lii jarul ngeen di créer parti politique ñu nekk ñun gëmuñu li APR nekk di dérouler bàyyil ñun ñu dem tànnal suñu bopp suñu yoon ak li nga xamante ne moom lañ gëm comme éthique politique ne loolu moo nar a soppi Sénégal on est parti tout seul de rien sans moyen. Sénégalais yi dégg nañ li nga xam te APR la bëggoon ngeen dugg bi ngeen door politique. jéem loolu la doon jéem mais ça correspondait pas à ce qu'on veut faire. Maintenant moom il est dans le pouvoir il assume ses positions dans le pouvoir nous sommes dans l'opposition nous assumons nos positions dans l'opposition et toutes les fois dem leen seet les discours du président Ousmane Sonko lors des passages de Amadou Ba à l'Assemblée nationale c'est des échanges sur la situation économique du pays parce que bu réew mi taxawee amuñu ci xarit amuñu ci mbokk amuñu ci am di jàmm day jàpp ne lii mooy intérêt réew mi ci loolu la ñuy wax sans compter nag diw mi am nañu moom proximité affinité wala am nañu moom animosité c'est pas ça le plus important c'est pas les personnes c'est les actes qu'ils posent yi nga xamante ne dañ koy jël di ko teg te mu am njeexintal ci réew mi ak ci waa réew mi. am na jàpp ne Amadou Ba son profil ku mën a apaiser la sphère politique sénégalaise la ndaxte nit ku amee dal la ba pare aussi ku war a mën a composer ak l'opposition la loolu ndax jàpp nga ko. est-ce que soxla na composer ak opposition parce que li nga xamante ne mooy pourrir le climat économique le climat politique amul lenn loo xamante ne mu ngi ci loxoom liñ koy xaar mooy coordonner action gouvernement bu mu nekkee premier ministre de l'économie et des finances ñu gënoon ko soxla par rapport aux tenues des finances publiques. ci lañ taux de croissance bi jéeg ay 6 point nangam %. avec un taux d'endettement de combien 67%. presque à 3 à 7% du ratio du ratio dépassé bu ñu woon 70% bi. non mais. norme yooyu mais norme yooyu c'est inspiré de la France bi nga xam te ne am na une maîtrise sur ses finances publiques c'est-à-dire il a eu un endettement pas responsable toute la durée de son magistère au niveau du ministère de l'économie et des finances donc c'est pas Amadou Ba moo nekk la panacée au problème qu'on a maintenant par rapport au dialogue politique loolu da amul lenn lu ci nekk ci loxoom parce que nañu fàttaliku ne avant son éviction du gouvernement bu mu demee def émission ak Papa Ngagne Ndiaye et que nous avions l'information qu'il allait être éjecté pour les raisons que nous savions yi taxoon mu dem. la moo taxoon mu dem. mais parce que Macky Sall en ce moment-là képp koo xamante ne amoon na envergure mën ko remplacer que nga tudd Amadou Ba que nga tudd Aly Ngouille Ndiaye que nga tudd Mimi Touré il fallait que tu débarrasses le plancher te puisque moom dañ ko doon prêter des ambitions politiques la preuve yaa ngi wax ci affaire Dofina il était condamné à partir au même titre que Aly Ngouille Ndiaye au même titre que Omar Youm au même titre que Mimi Touré mais bu mu ko xamee dafa dem il a enchéri par rapport à la loyauté par rapport à l'aplatissement devant le président lan la wax ñun dañuy gunge président de la République ba 2035 ñu ne ko ci mandat wala ci vision mu ne ci lépp xanaa déggoo wolof donc kenn koo xamante ne pour sauver sa peau les règles minimales ñi nga xamante ne moom la constitution imposée sañ na ko fouler aux pieds les engagements par rapport à la parole de respecter la constitution telle que nañ ko tegee mën nga ko fouler aux pieds kooku mënul composer avec l'opposition parce que xam nga opposition lan la soxla le dialogue il est nécessaire entre le pouvoir et l'opposition man loolu laa gëm c'est important que le pouvoir et l'opposition dialoguent mais dafa am base bi nga xamante ne ci la war a reposer wu mooy le respect mutuel le respect de la règle suprême bi ñuy régir ñun ñëpp comme mu nekk le règlement de l'Assemblée nationale la constitution la loi et surtout la sincérité dans ce qu'on se dit que bu ñu ko jàppee ñun dinañ ko bu ñu ko tënkee dinañ ci tënku ñun ñëpp. yow la ngay dégg ci gouvernement de combat. tu sais gouvernement de combat le seul sens bu mu mën a am mooy ñoom lañ dem combattre avec les difficultés que traversent les Sénégalais fu mu nekk nii école ubbi na il paraît qu'il y a 67 écoles qui sont inondées il y a un déficit de 47 000 enseignants dans le pays et c'est en ce moment te xamoon nañ école dina ubbi qu'ils sont en train de commander nee nañu 300 000 tables bancs pour résorber le déficit je ne parle pas des abris provisoires bi nga xamante ne taw bi détruire na leen ba pare bu ñu amee adversaire bu ñu war a identifier naan dañuy combat ñooñu la ñu war a combattre
bu ñu amee lu ñu war a combattre nañu xam ne que kilo ceeb diwlin jën ciment fer lépp tey tumuranke nañ ci cherté bi mu cher loolu la ñu war a combattre bu ñu amee lu ñu war a combattre mooy naka la ñuy def ba école bii ubbi accords yi nga xamante ne am nañu ko ak enseignants yi ñu respecté ko ba année scolaire bi nekk une année apaisée parce que le cycle de grève bu ñu xam depuis bientôt 12 ans wala lu ko weesu il a fini de déteindre gravement sur le niveau des élèves d'année en année te gis nañ production bu muy joxe au niveau des cadres qui ñiy liggéey dans le pays comme mu nekk dans le privé ou dans le public on ne peut pas continuer comme ça et prétendre combattre auprès de grandes nations et devenir une grande nation c'est un drame donc bu ñu amee combat yu ñu war a livrer c'est ces combats là gis nga bu ñu identifier beneen adversaire budul boobu nañu xam ne qu'ils se sont trompés d'adversaire qu'ils se sont trompés de combat et que même bu ñu amee ndam bu ñu yaakaar ci adversaire bu ñu identifier sax ils auront perdu la bataille parce qu'ils n'auront pas mené la vraie guerre. bokk na aussi ci dossier yi ni gën a discuter à l'Assemblée nationale peut-être mooy loi d'amnistie bi nga